deglu te am kaddu yi ni def le seigne amadou badal ni ni tew serigne xabaane tam yamal na ci doom ak serigne jabol ci seigne xadi jaxate ni kon ñu maye deglu tuti ñu maye deglu jigen ni yena mom ndabli de yena mom ndabli de jigen di ko fi indi de yeen la bayiko di sen nawle demon ta dubai jëlon fa ci sen ci li ni bëgg magal ñëwaat tay ji president bi daldi def ndam lo xamanteni ne day def concours alcorane ngir sargal ki domi rewum invité ci lu mat juroom ñaari rew wal nuko upp yalla dogal ndam li mënon na gennat demat benen waye yalla indi wat ko ci senegal indi la ko seigne touba fi motax ku nek xamna ndam li mom seigne touba ko mom te seigne muntaha waxon na ndam yi dina bari te japp na ne leneen dina ci tege seigne ahmadou badou mi nga xamne mom la denc université bi togal ci njabotu seigne touba jep kon dañuy baye soxna ci mo ubbi ci alcorane bu ko defé ñu daal di tambali jotaay bi inshallah rabbi وَلَا فَوْضَى اللَّهُ
barkala jere jeuf soxna nay jaar jatara jere jeuf takbir Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar jere jeuf ñi sant yalla bu baax baax ci ndam bi tay ci ñun kaddu ñi rek lañ bëgg mu tedde ni da no bëgg su noppé ñu jox sëñ Khadi Jaxaté mu wax ci turu li nga xamné moy rabita bi bu noppé ñu jël kaddu ci jox ko ci nga xamné moy wax ci turu sëñ Khatan yi nga xamné mo jité ñu doomam ci la xu fama ñu ñu ko fata bu noppé ñu jël sëñ Khadi ci sa mu wax ci turu mbokk yi nga xamné ñom la sen doom bi jël ndam ni bu na noppé di jox sen bi nga xamné mo ko téwal ñu sen ni sen baba ka samb ni ta jité ci ci am jangalé di kenn tamit ci njabot bi ñu jox ko bu noppé ñu jox ñu nga xamné moko doon jangal momi tamit wala ñu jox ci ahmadou badiou ko ñu ci kaddu ni non lay tedde kon ñu jox ci xadi jaxati ñu moy ak dal nang ak ki ndax émas yi day dem fu nek ñu na waatu ba buñu jëlé ndam ni ñu la non téraw ba jëglu wuñu ndam la dafa mel ci téwulu leen wala ñoru leen nan am ak dal ak tay ñi ñu fi indi tay lu réré la nan ko téraw ku ci nek melni tay da nga taw ci muntaha ci ndax sëriñ bi mom mom la ci muntaha ya ban ta émas yi tamit loolu da ci am solo lool bismillah Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Di tek ñu yëpp nak ci loxox seen sëriñ Ahmad Badawi bi nga xamné mo fi téwal sëriñ bi di ñokkel ñëpp di wax alhamdulillahi alamin ci tawfiq bi nga xamné suñu borom mayati nako sëriñ bi ndax bi nga xamé né jogé na Dubai té tek sëriñ bi fat di sëriñ bi bi bop diko gis fekk na mu dugg ci tambali grand tour du sept état bi di lu am solo bañ ko fa yobbo wax ko ne ko dañuy xamne lo yek ak lo yegul du ben nga ñaanal ko ba fofé muy dem difa xëccio ji ndam yu ko indi watal lako mu ne insha allah kon insha allah jojje suñu borom dogal kon ñu cey sant suñu borom baaxa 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 baax di sant mbollem bokk yi nga xamne biñu ko déggé dañu xamne alcorane mo xewlé kenn ku ci nek li fi ak dara di bayyi li ngay def ngir sa digënté ak alcorane di jaajeufali bu baax serigne mortala serigne modou ñang ak bokk yi nga xamne ñom la andal ci daara yi ba def ci mom li ñi def ci mom loolu yit la xar wa ko xam fa bayyi ko seen digënté ak alcorane su ci lu mel ni xewé da nga xamne sant rek waye di jaarale ak nuyo ak ak kenn ci directeur Babacar Sambu nga xamne mo nekkon inspection des daara te dembu president def ko mu nek directeuru direction bobu nga xamne mo yere mbirum daara di li xewé ba mu taxaw te ci ron ministère de l'éducation and ak mbolo mi ci lepp ba bi concours bi jalle ba bis bobu jall ministre bi yabal ko nekon na ñew wutu ko fi wutu ci chef de l'état ñu and ak soxna nday bi se gungé ko ba indi ko Touba ci Cheikh Mahamoudou Muntaha ndax Sénégal mo am ndam ndax du won jogante Sénégal kessé waye juroom ñaari réew fekké ci won nañ ko ñinga xamné ñoko don def ku ne xamné sen taxaway ku ne xamné sen transparence nga xamné lepp dëgg rek lañ cey xol waye lolu bu amate bu don ki man ndax ku genn ci bitti gadja fa ñeneen genn dem ci bitti gadja fa kon buñ la fekk seena dajja dañuy xamne la xewon rek lolu lañ confirmer waye dara yi par par lo wala ba côté amu ndax suñ ko djiblu won mënon na nek national ta day seuk
kon bu fay def international ngir gëna yaatal la waye téwul nak lepp ci safafiya muy transparence ci la dox kon loolu ñi ngi ci sant bu baaxa ba tay ñaan gëna jëm ci kanam ana di soñ suñu bop rek di soñ mbokk daara yépp ci ñu gëna baye xel bu baax rek lepp lu di man ci liggéey bi ci gor gorlu xamné jamono yombal na lepp bu jëk xayna yeuf yi demé wuton ni waye bobay amon na yilla mak ñu man alcorane yag nañ fi tay ci sax manes na japp ne suñu démé ba ay ndaw di genn di jégué sénégal diko gagné ci liggéey ba mak ñu jitalon la kon su féké mi ngi am tadawul am jamono andé guton lool waye ni jamono uppi ko tay téré bo soxla am ko son bo soxla am ko ko mak ñi amon yaakar na lu goné yi def dañ def fukkum kon ñu délo ci ñukkal mak ñi baaxa baax xamné lepp ñoma waye sérigne bi nga xamné yi mo jeexal leppam ci alcorane ak dundam lepp mu jëme ko ci alcorane ba dara desul lepp lu bax mo ne suñu borom ci alcorane la ko defale ba wax ne barakatul qur'ani wal qulubi wa khadimuna ila ta'limi xamnañu ne mo taggi ci liggey yi ba barkel ko ba ni mu deme ko ni melna ne kon dañu ag ci suñu borom bëgg nit ñi xam digënte sëriñ bi ak alcorane ni ñu ko xamone yaat na waye ko ne xamne ni mu deme nak amna loxo bu ne ci bi ta wessuul barket liggey sëriñ bi kon ñu gëna bayyi xel ci lool rek gën ko ci dello jukkal gën ci laxsa yu gëna gor gorlu da xamne inshallah taala ci kanam rek ñi ngi yegg lu baaxa baax ci kaddu yi di sant ñepp di leen gëreem di yassalat ak cyan ci serigne mor taala ak mbolem jangale kat yi nga xamne ci alal dañ nan lepp ñoma ndax faatu sheikh illa yaqti bu fekkon fe ne amuñu won ndoda lu ko ney jambaare jambaare bi ngi ko ma tax xel xalaatu mu jangale kat bu am jangam setut ak gonen ci jël pri kon wa goore jangale kat yi ila amam ila amam ila amam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.